ma tënk ko ci kàddu wolof wax ni liñ fi waxtaan yëpp tey daanaka bi may xoolaat daaw ci ndëg si ci jamono ji bi ngeen di certainement ñu bari ci yéen fekke woon nañu ndaje bi ci jamono ji daaw la ci génnoon ci ay poñ yu ñu tënk bi ma koy xoolaat démb ci guddi daanaka li ci bëri mi ngi ci li ñu tënkaat ren mu jëm ci wàllu sécurité wàllu hygiène wàllu yombal gi ñu yombal yenn aspect yi ñuy war a jógee bitim réew di ñëw ak yeneen daanaka benn la am na lu ñu ci yokk ren loo xam ne ci suñu xalaatin la ak li ñu weccoog yéen ci faaj yi weesu ak tey ji loolu lu ci yokk la waaye seetlu bi mooy comme ni ñu faral doxalee rek ñun Sénégal mooy duñu tubaab dafa ne gouverner c'est prévoir mooy ki nga xam ne moo jiite dafa war a di gëstu lu jiitu mbir yi di yegsi dafa war a jiitu mbir yi nun nag dañuy bàyyi ba mbir yi dab ñu ñuy daw di wut ay solution loolu la ñu gis ni moom lañu yàgg a def mooy tabaski jot na ñu organiser ay réunion organiser ay conseil interministériel ne ni ñuy def ba xar yi ñëw nu ñuy def ba nag yi ñëw nu ñuy def ba mbir mi daal kenn ku nekk am li nga war a yor te ci jamono jooj sax ñoo ngi fàttali tabaski bi yemul ci xar kese loolu nag bu ñuy wax li jëm ci càmm gi dafa weesu tabaski donte nag tabaski la ñuy def seen chiffre d'affaires bu gën a bëri seen opération yu gën a bëri ci li ma jàpp en tout cas ci diir bu gàtt gàtt waaye sénégalais bis bu ne dañuy consommer lu jëm ci ndawal dañuy consommer meew dañuy soxla ay der ndax suñu cousin séeréer yi moom comme duñu jógee ci ëwlukat yi dañuy soxla der gu bëri loolu moo tax ñu ne li gouvernement bi bëgg weesu na loolu bëgg nañu ci wàllum li ñu soxla ci événement yu mel ni muy tabaski korité màggal gàmmu Popenguine lël yi am ak yeneen bëgg nañu fexe ba dootuñu jéggaani la ñu soxla te loolu defe naa baax na ci koom-koomu réew mi baax na ci social réew mi ci bépp fànn baax na sax ci sécurité réew mi ndax looy jëli ci biti ñu koy yeb ci ay camion di traverser ay frontières problème sécurité mun na ci am kon 800 000 wala 810 000 xar yi ñu soxla ne moom suñ ko amee couvrir na marché bi bëgg nañu fi ak ñaari at ñu ne biir Sénégal rek am nañ fi lu ëpp 1 million wala 2 millions 1 million 500 wu xar yoo xam ne fii la jóge bu boobaa nag dinañu commencé jege wala matal li ñuy woowee souveraineté alimentaire mooy nga mënal sa bopp te souveraineté nag buñ koy wax ndax ñun suñu programme dañoo ñëw andi ko ci souveraineté moom ca bopp si wàllu koom-koom moom sa bopp ci wàllu défense moom sa bopp waaye bi ci njëkk mooy nit boo demee ba la ngay lekk ak la ngay naan mënoo ko matal sa bopp war nga xam ni amoo souveraineté kon lii buñ ko réaliser dinañ jege souveraineté wala dañ ko commencé te ñaan naa yàlla nag yéen ñii di acteurs yi nekk ci càmm gi ngeen doon ñu njëkk nag wane souveraineté Sénégal ngeen di jiitu ci ñëpp parce que dañ naan njëkkante baaxul xëccoo baaxul ba mu des nag su dee xëccoo ci lu baax wala njëkkante ci lu baax tey sàmmkat yi nappkat yi waroon nañ ne ñun ñooy njëkk a def souveraineté halieutique baykat yi ne ñun ñooy njëkk a def souveraineté alimentaire fii ak année prochaine dañ produire 1,5 million tonnes ci Sénégal ba kenn dootul importer artisans yi ne ñooy njëkk a def souveraineté ci wàllu woowu ba la ñuy sol la ci ëpp bokk dina jóge ci réew mi keneen ak keneen industriel yi ku nekk njëkkante loolu kon défi bi ñu leen di lancé mooy yéen sàmmkat itam ngeen ne ñun ñooy njëkk a assurer souveraineté ci wàllu sàmm ba Sénégal dootul jéggaani feneen
te damay faral di joxe comme exemple ndax chaque année damay dem ci FIARA bi dem xool waaye dama ne premier marque déposée bi Sénégal mës a produire premier mu ngi jóge ci càmm mooy laadum ndax amul feneen fu ñu ko produire fu dul fii Sénégal kon loolu fierté la luy wane ni am nañu capacité am nañu ay talent war nañoo mën a régler définitivement problème mu càmm gi li ñu fi soulever yépp nag bokk loolay suñu programme wax nañ fi culture fourragère so càmm boo réglewul li jur gi di lekk ak li ñuy naan mënoo réussir sàmm c'est pas possible sàmm loolu rek la ku la ko gën a matal moo la gën a baax sàmm kon loolu suñu défi la dégg ngeen ci suñu programme ñu wax revitalisation des vallées fossiles fexe ba jëlee ndox fleuve Sénégal mu traverser une bonne partie du pays nga xam ne li nit ñi di naan ak lay suqaliwaat mbay mi ak càmm gi diggante vallée du fleuve ba Ndakaaru te jaare ko côté Touba régler problème yu bari ci problème ndox ñu tuddee ko premier acte bi posé nañ ko mooy OMVS autorisé na ñu mën a def prélèvement lu ñu soxla ci ndox mu jóge ci fleuve bi la ca des nag question de réalisation la kon bu ñu jël mbir bi rek tënk ko ci tabaski bu tabaski bu weesoo sénégalais yi nekkaat ci seeni jafe-jafe ci wàllu lépp lu jëm ci jur gi li ko firndeel mooy ANSD wane na ni tey boo demoon ci marché bi diggante 2014 ak tey jii nga xam ne fukki at la ci fukki at yooyu yàpp lu jëm ci ndawal yokku na ci anam goo xam ne man damay toog ne xam naa bëri na ay ménage sénégalais yoo xam ne bu ñu cofee tey ci ndawal boo moytul balaa ñu ci cofaat dina yàgg parce que seer na suñ la nee yàpp bi yàpp xar jóge na ci 2782 en 2014 ñëw ci 4338 francs ci jamono ji ñuy wax mooy yokk na lu toll 1556 francs loolu boo koy xayma day mel ni téeméer boo jël yokk nañ ci juróom fukk ak juróom benn loolu augmentation exponentielle lañ koy wax ci tubaab soo jëlee ndawalu nag bi moom it jóge na ci 2319 francs dem ci 3780 francs mooy yokk na lu mat 1461 francs xam nga léeg-léeg ñu ngi ñuy interpeller ci wàññi dund gi dund bi fan la jóge ak kan moo ko yokk balaa ñun ñuy egsi ak lu tax mu yokk bu soobee yàlla nag dina wàññiku dinañ ci waxtaan ak sénégalais ci fan yi ndax lañ cee liggéey nañ ko waaye wàññiku bi dafa ànd ak lu bari fileeg yow la ngay soxla la ca ëpp yaa ngi koy jéggaane ci biti amoo marge pour naan maa ngi wàññi dund mënoo ko parce que su dee mburu bi ngay defar blé bi mu ngay jóge Ukraine wala Russie su dee ceeb ba mu ngay jóge Inde wala Pakistan wala feneen ak feneen diwlin bi noonu suukar bi noonu ñooñu prix bu ñu fixé mooy imposé wu ci yow kon nañu bàyyi xel bu baax ni programme de souveraineté bi ñu wax mooy solution pour Sénégal ku la gën a am souveraineté ci la may lekk ak la may naan ak li muy sol moo la gën a mën a wàññi dund gi ku la gën a dépendre ci bitim réew moo la gën a néew capacité loolu nag liggéey la ndax souveraineté kenn du ko atteindre ci benn fan lii moo tax ñu ne ndigal gi nga xam ne jox nañ ko ministre bi waaye nag dafa am ay mbir yoo xam ne du mbirum benn ministre kese moo tax su ngeen seetee li fi teew ci ay ministre war na mat 10 kenn ku ne war a liggéey ci pàccam ndigal yi ñu leen jox mooy situation yi mënatuñ koo mënuñu koo seetaan ndax sénégalais yi sonn nañ te ñu ngay souffrir solution yi ñu war nag solution yu structurelle la moo tax ci programme bi ñu andi bi nga xam ne moo fal son excellence le président Bassirou Diomaye Faye
dañ leen ne lañ ci war a def ci dajale lu war a financer activités yi dinañ ko def ba mu mat sëkk. banque yi fi nekk yëpp muy banque agricole muy BNDE ba ci institution microfinance yi ak yeneen am na ci yoo xam ne amaana dinañ leen dajale sax ngir gën a am doole. ci suñu programme dégg ngeen ñu dañu bëgg a am benn banque nationale de développement bu am doole bu jaree ñu am lu ñu jëlaat sax yokk ko ci lu jóge ci privé bi nañ ko def ba am capacité yu dëgër pour financer les activités. loolu benn la ci ñaareel mooy lépp loo xam ne accompagnement la doon ci formation waaye ci organisation moo tax ci gouvernement bi ñu tabb kenn koo xam ne secrétaire d'État la li gën a fës ci ay attributions mooy organiser les coopératives parce que boo demee ci réew yu développé yi coopérative agricole yi pour coopérative éleveur dañoo am doole am na ci ñu dem ba am seeni propre banque dañoo am doole di centraliser lépp mais fii ba ñuy doog am indépendance commencé woon nañ ko ak Mamadou Dia waaye dañ ko mujj yàq ba tey turu coopérative moo fi nekk ñu bëgg koo dekkil nag parce que état pour mun a liggéey il faut mu am ay interlocuteurs yu crédible mooy gën a yombal mbir mi waaye soo bëggee wër éleveurs yi benn ku ne nga jëflante moom dina jafe. kon lépp lu jëm ci financement lépp lu jëm ci encadrement wala formation lépp lu jëm ci organisation état bi na ci def li mu ci war waaye nag ñu leen di ñaan di sàkku ci yéen lii nga xam ne mooy programme bi te waxuñu ci waxu politique bu jotee ñun xam nañu ñu koy defee waaye liggéey bu jotee ñun ñëpp dañuy summi mbubb yi politique yi ñu liggéey li baax ci programme bi ñu xam ni lii buñ ko defee njëriñu Sénégal la kenn ku ne ci ñun na ci def wàllam loolu rek mooy appel bi nga xam ne dinañ leen ko lancer parce que buñ ko defee jox nañ suñu bopp ab mandat wu 5 ans la ñu am waaye bu ñu doxalee ñaari at Sénégalais yëpp dinañ gis jeexital lu ñuy liggéey kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci yeneen bu soobee yàlla dinañu impliqué wu personnellement à côté du ministre ci lépp lu jëm ci fànn bi parce que daf ñoo yitteel ndax mooy développement réew balaa muy doon tabax ay infrastructure mooy l'économie réelle secteur primaire mbay mi càmm gi napp gi secteur secondaire mooy industrie transformée loolu mooy développement réew balaa dara di ñëw réew bu ko ñàkk rek mënoo développer te loolu mooy suñu musiba ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum